démb bi ma xewlee ñu bari boo leen waxoon Wally dina demal Sidi duñ ko gëm mais xoolal loola na mu rafetee ma ciy profité maar di la ci gërëm di la ci sant nga def loo xam ni waxuma la sax lu rafet dama egg ci fajar gi rek sama yaay bi ma jur man dama kontaan naa Wally def na lu rafet lu rafet rek a rafet loolu ku ne rafetul da nga dul nit ñëpp kontaan ci Matar Diop suba teel géej gi staff bi Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. moo xam ci biir réew mi am bitim réew fu waaye mën a nekk ñi ngi lay nuyu di am mbégte ci jotaay bi ñu daje ñu ñëw ci kër koo xamante ne nag dootuñu ko présenté kenn ci réew mi wala ca bitim réew malgré at yi mu am li muy néew yëpp il a su s'imposer dugg ci musique sénégalaise en 2016 nekk xale ñu naan dana soreem du sori mu imposé wu ba tey fu ndaanaan di taxaw mu taxaw fa waaye nag ndaanaan da daan jóg seeti ndaanaan Njaga Mbay ko wax tey ndaanaan moo seet si ndaanaan Pagaye Mbaye Dogo la ñu àndal muy waajal bés bu rëy di anniversaire groupe am Dogo Wareef mu jëm fa la nga xamante ni moom moo di ca Sorano le 16 novembre di date boo xamante ni date bu historique lay doon dina doon date boo xamante ni ça va rester gravé dans les annales de l'histoire de la musique sénégalaise ndax nag bu ñu nee Dogo ne Kaolack bu ñu nee Dogo ne Pikine ne banlieue waaye bu ñu nee Dogo ne xaritu ndaanaan yëpp Pagaye xaritu artistes yëpp la nii mu ko defee ñëw ci kër Sidi Diop noonu la ko defee dem ci kër ndaanaan yu bari waaye bu ñu nee Pagaye ak Sidi ñëpp xam nañ ne relation bu particulier la diggante Pagaye Mbaye ak Sidi Diop mi ngi bëgg a yàgg fu Sidi nekk Pagaye fekk ko fa waaye fu Pagaye Mbaye nekk Sidi fekk ko fa Zénith doy na seede waaye Grand Théâtre Barki Dembo Ndiaye doy na seede complicité boobu àdduna yëpp dañu koy coow Pagaye nag ne dama am bés fas yéene seeti Sidi Diop ndax ñaar ba ñetti mbir mooy xale la waaye am na jom xale la waaye fexe na ba marqué ay empreinte am dinaa ko seeti ndax li muy doon sama nawle waaye dinaa ko seeti nag ndax xam ne kuy min na mbalka bu ñu nee Sidi Diop na événementiel loolu c'est une très longue histoire ndax Sidi min na Grand Théâtre démb toj na bërki démb toj na Esplanade ba dem Zénith def fa la mu fa def kon bu ko Pagaye seetsee jaadu na wax ji duñu ko guddal duñu monopoliser parole bi dañ koy gàttal ndax xam naa ne Pagaye dana am ay kaddu yu mu yëkkati jëme ci Sidi waaye Sidi dana am ay kaddu itam yu mu yëkkati jëme ci Pagaye Mbaye Pagaye ñëw ànd ak son staff mën naa wax sax genn wàll gi ci staff bi ñoo ñëw ndax Sidi xam nañ ne dafa sonn jóge ci événement barki Dembo Ndiaye waaye xam nu muy def Pagaye moo waral tey mu accueillir ko fii ci biir këram mën naa pièce privée bariwul ñu ko fiy fekk ñi xàmmee salon bi ci internet bi du bari ndax Sidi Diop xam naa ne du ku ne jóg rek seeti si ko waaye nag ñu koo xamul nam lay def rek nam la defa tax kon maas duñu ko guddal damay bàyyi Pagaye Mbaye mi nga xamante ni moo waral bés bi le 16 novembre di date boo xam ne ni ma ko waxee Pikine na nga koy wàcc banlieue bi nga koy wàcc waaye Kaolack ak Sénégal gépp ñoo ngi koy wàcc da ko faali maawa joor Kumba Samba yaay jaloor dogo mi ci bétuwaar mi di mi ci seeseen su ma ko bàkkee nag sama yaram tàng Sidi ndaanaan la doomu géwél la maîtriser art ndaanaan la seet si xale bu bari joma la seet si sa xarit sa mag sa lépp ñu bari ay relation yoo séq ak moom te ñu xam ci dara ump ñu ci dafa bari lu Pagaye di yëkkati di ñu ko wax ci ay teraanga yooyu séq ak moom bu xewlee fu mu ne danga ko fay fekk moo xam ravin moo xam muy gaynde ga mu daan nekk ba ci biir almadi bi kon nag Pagaye yaa ngoog réew maa ngoog le 16 novembre ñëpp a ngi koy waajal seet si nga sa xarit sa frère dama lay bàyyi nga yëkkati ay kaddu bu noppee ñu soog a bàyyi Sidi Diop mu wax. waaw Mara maa ngi am contentement bu baax a baax di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan waaye di am contentement tey fii ma ñëw muy suma kër ndax jëmm ji ma toogal yàlla dafa dogal mu nekk nit koo xam ne suma rakk la suma xarit la li ko waral mooy cër bi mu ma jox mbëggeel gi mu ma bëgg nee naa ko yow da nga def loo xam ne nekkul lu ndaw dafa jël sama famille sumay rakk ñëpp uuf leen kon nag loolu mu def dafa mel ni man la ko defal bu nekkee ci dara dina ma woo wax ma buy dugg ci dara dina ma wax buy def spectacle dina ma wax bërki Dembo Ndiaye événement bi nga xam ne ci la génn bi ma ñëwee ñuy balance ma ñëw xëy na ba ñuy signé contrat man fekkewu ma ko mais bi ma ñëwee daf ma jox suma cër lépp lu mu fay wax daf may woo ma ñëw mu ne ma Dogo taxawal lii ak lii ak lii loo ci xalaat ma wax ci sumay xalaat man cër gi nga ma jox moo ma dàqal lépp
ndax nit mun ngaa dëkk di ko may nit mun ngaa dëkk di dund ak moom lu ne mais boo ko joxul cër rek maanaam mook zéro yam te man cër bi nga ma jox moo ma dàqal lépp ba ci Zénith keroog bi ñuy dem Zénith avant événement bi taxaw daf ma woo téléphone balaa Matar di ma woo ne ma événement bi na nga ko wàcc sa événement la donc lépp lu muy wax dañuy dégg fu sori muy tudd suma tur kon nag cër boobu mu ma jox maa ngi ñaan yàlla na ko suñu borom cërale moom macha allah mu nekk xale nag am lu mu liggéey ci musique bi te dañ ko koy nangul te dafa metti woon moom xam na li may wax daje nañ ci ruq yoo xam ne dafa compliqué trop ma ne ko Sidi mu ne ma ne ko jàppal bis dina ñëw affaire bi fi nga bëgg yóbbu ko fa di nga ko fa yóbbu moom xam na man xam naa te fàttewul loolu nag amul fu may dugg wala ma daja fa ak Sidi wala Sidi day jékki-jékki toog woo ma téléphone waxtaan ak man dogalee ma ne ko jaarale ko fii day déglu sumay conseil kon nag point yi ma fi indi bari na waaye bi ma ci dàqal mooy li ma wax sama cër rek man cër bi mu ma jox rek moo ma njëkk a neex ndax artiste la may artiste te fii tey jii nii man du ma wax lu ma gëmul maa ngi ci suma yoon mi ngi ci yoonam mais moom bu jëlee mbubbu artiste bi teg ko fee ma jël mbubbu artiste teg ko fee day indi diggante mag ak raq chaque jour te buñ dajee ci chaîne bi Sidi toujours cër bi moom daf ma koy jox kon nag Mara am na loo xam ne bu ma fi naree toog sax di ko wax mën nañoo guddal ba mu ëpp mais maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a àgg ci carrière am sunu borom may ko mu àgg fa ndax xale la am na yar mi ngi liggéey mi ngi ci yoonam et puis nit ñi bëgg nañ ko loolu sunu borom def na ko wax naa ko keroog bi nga xamee ne ndogal dal na ko ci laa xam impact bi nga xam ne macha allah sunu borom defal na ko ndax nit a ngi fii maanaam nekk ci ay tolof gisul kenn kon nag moom maa ngi koy ñaanal yoonam yàlla na gën a leer dama ñëw rek delloo si ko cëram ndax événement bu mu def daf may jox suma cër looloo waral ma dagg yi tey ànd ak gaay yi ne leen nañ ñëw ñu seet si suma rak suma xarit mu yóbbul ko kartam indil ko bagage yi mu xam ne bis boobu bisam la comme nañ ko defee woon ba ñuy dem Paris ma gunge ko ba mu neex ñu dem Grand Théâtre ma gunge ko ba mu neex soirée yi tamit ma koy gunge ba mu neex manit noonu bu ma xewlee noonu la koy defee amul fu ma joué foo xam ne Sidi ñëwu fa waaw gunge ma ba mu neex kon nag le 16 incha allahu rabbi du bisu kenn bisam la waaw du bisu kenn bisam la suma rakk la suma xarit la donc daal bis baa ngi noonu ñu ngi ko ciy woo di ci woo ay soppeem aussi ndax ak waa Sidi family di ci woo waa Subatel di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen wax ne bis bi daal bisam la waaw te incha allah di ngeen xam ne bisam la ndax ci répétition yeeg yëpp bu soobee suñu borom di ngeen gis lépp suñu diggante ak moom ndax barki démb rek bi muy répété noonu la def woo ma ñëw ñu répété ndoo xam nga kon am na cër bu mu ma jox man cër bee ma dàqal lépp kontaan naa ci yow suma rakk ji di la wax ne le 16 nag li ci des doxalal yow yaay waaw su le 16 la incha allah waaw. ma goog le 16 moom Pagaye wax na ko le 16 Sidy Diop lay doon wolof day wax ne lu ne mën nga koo cof mu jariñ la boo cofee kaani jariñu ci cof suukar jariñu ci cof xorom jariñu ci waaye doomu aadama ku ko cof mu yëg ko te Sidy coful jëmm ji léegi bi ngay wax maa ngi koy wax nee naa maa fekke la police bëgg damaa fekke lu bari sa digganteeg moom fekke yu bari spectacle yoo def mu ñëw am nu mu ca taxawee kon Sidy bés baa ngoog yaa ngoog Sénégal a ngoog ma lay bàyyi nga wax ba noppi bu ko defee nag man ma wax lii sama bëgg-bëgg ci bés bi mi ngi noonu. waaw Dogo maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu le monde entier di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan di nuyu aussi say staff bi nga àndal di nuyu képp kuy soppee Sidy Diop jëmm ji nag li ma mën a wax ci moom dafa bari. Dogo daa baax rek di ñëw barke alxuraanu karim Dogo da ngaa baax rek di ñëw mais yow bis bi man def naa ko sama bis bu yàgg man ci Zénith balaa ko commencé def naa ko sama bis bu yàgg man ak yow dañu bokk lu ñu mënta séddoo dañoo bokk ndey bokk baay bokk jëre parce que man ku ma xam Sidy rek xam ni ma mën ni ma mel ak jëre yi dëgg la foofu suma kër la suma nan laa ko mën a tuddee
dama fa bokk. parce que tey jii dem naa ba am fa turandoo. famille boo dem ba am fa turandoo barki dem moo Njaay Abbas am doom. tuddee ma ko. kon man famille boobu kenn mënu ma fa génne. mais kii man ak moom dañu yàgg. te mu xam ay affaires yu bari ci carrière Sidy. bu ñu doon def documentaire ci Sidy dogo mënu ci génn. daf ma yàgg fekk ci scène yu bari yoo xam ni dama daan dem ñu may toroxal. benn bi ma génn jooy ma ne dogo lu tax kii def ma nii ma yëg ci kaw scène bi mu wàcce ma taxaw ci mbedd mi buntu ravin di jooy mu ñëw jàpp sama bopp mi ngi yoroon 306. 308. jàpp sama bopp rek ci kanam oto bi ne ma bul def loolu bul jooy ci mbedd mi. te man damay doomi gor comme li nga wax léegi am na loo xam ne boo ma ko defee rek ray ma. ndax damay yëg ci kaw scène bi artiste bi arrêté son bi ma wàccal ma wala ma def ni sama rongoñ di jooy wàcc di génn maa ngi ànd ak géej mi may ménage tey dogo ndeke mi ngi ci fuul bi mais mi ngi may séen ni may jooy yoruma woon sax oto taxi laa doon jëli mu dab ma ne ma bul def loolu dugal ma dugg mu yóbbu ma ba buntu kër meer Jenam Fall ne ma bis dina ñëw ñii ñëpp dinañ bëgg a dugg sa soirée mu tëleen te wallaahi loolu moo xam yëpp gis naa ko teg naa ci nii sama bët donc comme loolu yooyu moom bu ko fekkee kóllëre boobu dama koy continuer di sàmm muy nit ku baax nit ku gore nit ku dëggu nit ku bëgg Sidy Diop waaye man it ma raw ko man ak dogu fekkuñu ay musique suma mag la may rakkam bëtu grand frère laa koy xoolee man bëtu petit frère la may xoolee ñoddantewuñ dara parce que star bu mag la Sidy Diop star bu mag la mais man ak moom fépp fu ñu gisante dañuy jël yére bi tegee na la di dund taalibe moom it mu nekk nit boo xam ne Sénégal gépp dañu ko bëgg àdduna bépp dañu ko bëgg rawatina nag fi mu dëkk nga xam ni ku ñu bëgg yaa ngi ci kanam muy Pikine boo ne Pikine na banlieue boo ne banlieue na Géejawaay boo ne Géejawaay na Thiaroye Yeumbeul Kër Massar Grand Yoff Parcelles 1 ba 26 yooyu yëpp ba Kër Massar ñun ñëpp on est des banlieusards et fier ci nag kon moom tey jii bu indee fii ci wàll bi mu nekk percussionniste tëgg ba Sénégal gi nangul ko mu dugg ci ay affaire génne namara yooyu ñëw def plus de ay 10 millions de vues am na ñu ko jiitu ci art defuñu ko kon moom la ñu war a saluer moom la ñu war a wax chapeau à toi bu ñu fa jógee barki Dembo Njaay may dem Zénith ma wax ko pakaay bàyyi itam yëpp te jigadiwu ma ni ngi nii ñooy añandoo ñooy ndékkendoo ñooy reerandoo tëdd moo ñu tàkkali bu ñu dem jënd yére sax ñooy ànd mais nit ki tànk ko àndu leen tukki doo ko xam mais bi ñu àndee da ngay gis pakaay mi nga doon fekk Pikine ci banlieue bi pakaay boobu ngay gisaat Paris yeewu fajar def carax naan café gars yi tey fan la ñuy ndékkee ñu xool resto bi gën a jege ñu dem toog waxtaan du ñu fen nag du ñu jëw du ñu wax ci kenn ñi ngi mbalag rek mu ne ma booy sonal nga Abou Sala sonal nga kii ñi ngi mbalag rek ñi ngi kaf ñi ngi foo ñi ngi reetaan donc pakaay yow boo xewlee bis bu mel nii da ngaa baax rek di fi ñëw mais man ba ma ko yëgee barki Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar laa ko def sama bis ku lay fekk gaynde ravin wax dëgg yàlla xam nga ne du ma tànkam lu bis bu rëy bi bu nekkoon suba sa saal sax damay ñëw waaye ku nekk sa cër barki alxuraanu karim barki yonent yàlla ma bu nekkoon laa sa saalu kër sax damay ñëw parce que man bis bi da nga ma ci ëppalewul dara muy le sëy bii ñu jëm te lii nag dama bëgg Sénégal gépp waajal ko parce que loolu laa doon wax léegi balaa caméra yi di tàkk musique gu Sénégal dafa war a rafet parce que nigériens yi ñi ngi jàppalante seen biir te dàkkuñu ñoo way ivoiriens yi ñi ngi jàppalante seen biir te dàkkuñu ñoo way jàppalante mooy lan yàlla moo yor wërsëgu jàmm mais tey man bu ma xewlee pakaay dañ la war a gis pakaay bu xewlee man dañ maa war a gis waali bu xewlee dañ ma war a gis démb bi ma xewlee ñu bari boo leen waxoon waali dina demal Sidy duñ ko gëm mais xoolal loola na mu rafetee ma ciy profité maar di la ci gërëm di la ci sant nga def loo xam ni waxuma la sax lu rafet dama egg ci fajar gi rek sama yaay bi ma jur man dama kontaan naa waali def na lu rafet rek a rafet loolu ku ne rafetul da nga dul nit ñëpp kontaan ci Matar Diop suba teel géej gi staff bi label bi ñëpp kontaan ci geste bi mais ñëpp tamit kontaan ci yow ci ni nga may soutenir ñëpp kontaan dogo yow loo nekk mi ngi ci man ak dogo dañoo sequl ay loo nekk mi ngi ci parce que sama mag la am na ci ñeneen ñoo xam ne peut-être musique la ñuy gisante wala lii mais man ak dogo dañoo sekk loo xam ni dañ ko mënta séddoo ay deretam
ñi ngi ci man sama turandoo dem na ba nekk ci seen famille te fu sa yaay dëkk wax dëgg neex yàlla fu sa yaay dëkk muy kaw la gële sa famille yaay yow xam nga bëgg giñ ma bëgg te doom bu nekk amoo lu dul sa yaay yow sa yaay fi mu dëkk di cosaanam man rek la ñu bëgg muy famille bi yow sa famille yaay bu ñu amoon benn disque d'or ne dañ koy may benn woykat barke Seydina Muhammad du ma ko dem jëli Kaolack fii laay toog xam ne fii lañ ma koy indil ndax bëgg gi ñu ma bëgg kon nag yow boo xewlee le 16 dama bëgg Sénégal gépp waajal le 16 loolu dama ciy defaraat sama toogaay waa Pikine waa Géejawaay képp koo xam ne rek sama soppe nga maa ngi lay woo ci bis bi te li barke Muhammadu Rasulullahi dinaa ko def sama bis ba nga xam ko parce que am na yoo xam ne peut-être du waxu caméra mais dama la billet yi sax ñooy ànd di ko jaay man képp ku ma xam ngay nit ku baax di ma jàppale day jàpp par force ci billet yi di ci woo Góor a Fay ku jàpp samay bis la di ci woo Jaw Imo Góor a Fay mbokkum day Fatou Mbaye di ci woo Jaw Imo Ibu Bambara Kaolack léegi laa coupé ak moom Ibu Bambara def bis ñaari bis waa Koungheul ak waa Kaolack ne leen dem leen seetaani sama rakk ji fay bis yi benn bu nekk 400 000 aller retour ne dem leen ngeen soutenir sama frère Ibu Bambara maa ngi lay woo ci bis bi Ousmane Ndour dama dem ba bureau mu yëkkati millions yu bari ne ma man xaw ma billet xaw ma ñàkk billet am looloo def noonu la ba tey maa ngi Kaolack sa dëkk ni ñu ma bëggee ñoo ñëpp damaa bëgg ñu jàpp ci bis bi Aziz Ale Ndiaye Géejawaay sama fief Balla Gaye 2 ni ñu jàppee ci bis bi dama bëgg ñu jàpp ko ci bis bii Baye Ndiaye damaa bëgg Albura ñu jàpp ci bis bi ndax suñu bis la ñun ñëpp ñun banlieusards yi suñu bis la damaa bëgg ngeen jàpp ci bu baax a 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 baax suma papa Elimane Lam suma papa Elimane Lam Masata Ale Njàkk Ale Mati Lam chéri Elimane Lam damaa bëgg yow tamit nga ñëw jàpp ci bis bi te nag di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn Pape Diouf Viviane Chidid suma yaay ji Wali Ballago El Hadj Kayta Tarba Mandiaye Momo Dieng Pama Bastung Ousmane Bongo Samba Diarra bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw génération bi yëpp nañ ñëw te xam ni pakaay mii il faut que ñu def loolu suñu bopp ëppalewuñ ci bis bi dara boo defee benn morceau sax bu la neexee boo xatee demal toog ñun ñu yeggale li des Sidi Family nag di ko teg ci loxo Mame Fallou mi nga xam ne mooy le président de toutes les fans de Sidi Diop kon Mame Fallou maa ngi wax nga mobiliser ma booy yëpp ndax fee ku yéex 16h 17h doo fa dugg barke Seydina Mouhamad Pikine rek xajuñu Sorano barke yonent yàlla Mouhamad Pikine rek xajuñu Sorano te loowu bloc nag li njëkk a génn jeex na li njëkk a génn ci ay billets jeex na damaa bëgg ngeen teel a jënd seen ay billets ngeen teel a waajal le 16 novembre incha allah foofu ca Sorano yàlla nañ ko fekkee ak jàmm yàlla bu ci benn ndok-ndok am yàlla bu ci benn gàllankoor am danañu ñëw ci répétition yi dinañ ci jàpp ci lépp lu ñu mën te fépp fu ñu war a ànd foo xam ne man la ak yow féq nañ ko taal suñu oto man ak yow ngay dawal parce que yoraguma permis amoo permis non bu amee ruube léegi ñu bàyyi ko donc yor na permis dawala comprendre nga ma toog ci kanam ñu dugg Aliou Sow borom Kër Massar bokkum day Amadou Ba it sama papa daa jàpp ci sama bis bi bu baax a baax a baax monsieur le maire Medina Bamba Fall Bamba moom barke sëñ Saliou Mbacke allo la ma wax répétition mooy bi nga jékki-jékki gis Fadama gékki tëb daw allo la ma wax ma ne ko mu ne ma jënd naa 500 tickets na ko booy indi barke Serigne Touba mi ma yaakaar allo waaw jënd naa 500 tickets na ko booy indi kon Bamba ñi ngi lay man ak yow ñooy ànd dem ci Bamba Fall ñi ngi lay woo ci bis bi Grand Massamba maa ngi lay woo yow tamit ci bis bi Mario Mbaye yow moom xam moom dafa bokk ba pare kenn du ko woo Mario Mbaye ak waa espace ñoom dañoo bokk ñun ak ñoom bokk yow da ngaa bokk ci bis bi King Saliou suñu frère waaw baax loolu moom it King Saliou moom it il fait partie des parrains wu bis bi King ku ne xam ne mooy borom Grand Yoff damaa bëgg Grand Yoff nga jënd fa billet yu bari may ko jeunesse bi
ñu ñëw ndax guddi gii daa am lu ñu répété woon man ak Pakaay lu métti peut-être keroog grand théâtre temps bi xaw a xat mais nag am nañu beneen opportunité pour jox leen ko mooy le 16 novembre kon nag gars yi foofu la ñuy yemale kàddu yi wax leen nag ngeen waajal ko bu baax a baax a baax man Sidi Diop danaa ñëw di ci woo waa Sidi famille yëpp fu ngeen mën a nekk ci àdduna maa ngi leen di woo ngeen ñëw ngeen jàpp ci bis bi ngeen jàpp ci bis bi ngeen jàpp ci bis bi te xam ni bisu banlieusard la bisu paaka ñaari boor la dogo faaleeg Maawa Joor ak jërëmi ci mbéy maa la wax lii jërëjëf gis nga Salim wolof day wax ni dégg turu nit bëgg ko loolu bayree koy def waaye gis nit jëmmam bëgg ko loolu daraja la waaye jaxasoog nit bëgg ko loolu jikkoo koy def Sidi ku jaxasoog moom bëgg ko ku dégg nii mu waxee nii mu communiqué xam ne nit bu baax ku ñàkk ki ñaan ku bëgg ay réussite confrère am yi mu bokkal métier bi muy def wax dëgg yàlla man de bu ma la bëggoon ñaar ñett tey doon na fukk ndax ñun dañoo amul ku dul jëmm ji de Pagaye Mbaye yàllaa nu booleeg moom artistes yëpp di suñuy xarit nag ndax suñu métier waaye li ñuy wax rek koo xamul noo koy def nam la defa tax wax naa ko sànq Pagaye day nit boo xamante ne kenn la ci ñun war bu amee bés dañuy ànd ñun ñëpp sotle ko nag kenn dégg ko ci dara silence nekk ci li mu nekk ba pare nag nekk médiateur du fekke luy ñaaw diggante bu ñagas mu dox ko defar ko ba mu rafet daa am foo daaneele mu ñor ma moo ci ticket yi Sorano Pagaye Mbaye xaju fa 1000 places bërki Dembo Ndiaye 2022 mu dem Cissés mu fees dell waxuma la sax 1000 places mais dama ne la Pagaye dafa dëkk foo xam ne ñoo dàq sot ci àdduna dëgg la ku wedd kay xoolal stade ni muy mel bu Boy Niang di bëri lay ndeysaan wala bu Eumeu Sène di bëri wala bu Ama Baldé di bëri wala bu Pokola di bëri mbaa Sokk buy bëri ak Prince ba phénomène boobu waa xam nga te ñooñu ñëpp dañoo war a ñëw ci bis bi Jacob Baldé te moom fa la bokk waaw dëgg la ñooñu ñëpp Babacar ñooñu ñëpp dañoo war a ñëw ci bis bi dëgg la man daal xam nga ku ma yërëm ku yéex a ñëw ki ma yërëm mooy ki yéex a ñëw dëgg la lu leer la xëy na dem Sorano dafa bokk ci li jëmmal palmarès su artiste dafay bokk ci liy recherche sa carrière waaye li ma wax rek doog a xaju fa daa am loo xam ne nag ku nekk sa cër daa am cër boo xam ne Pagaye ko am ci yow te li nga wax léegi firndeel na ko maag yow ñooy ànd jaay ticket yi woo say nit loolu ku mu doyul lu lay doyati dafa am loo xam ne nag lu mënta ñàkk la mooy dafa am ñoo xam ne dañuy topp ci ginnaaw Pagaye Mbaye yow xam nga banlieue la fa ne fa la lépp tàmbalee kër mère Dieynaba Fall Guédiawaye Pikine Ravin nga jaar fa am loo fa dund xam banlieue événement na muy demee kon du kenn moo lay jàngal événement ak banlieue xam nga ne événement rawatina saal yu mel noonu mobilisation képp ko yor boo jógee say xale dañuy jóg say raq dañuy jóg dana am ñu bëgg a jóg ñoo xamante ne doole yemul dana am ñu bëgg a seetaan si amuñu ticket i bàyyi woote ndeysaan yaa ngi may xaar maa ngi war a ñëw gàlle maa ngi nii def émission ak Pagaye Mbaye yaa ngi direct nii te man ndeysaan Pagaye waaw te man yàlla yaa ngi nii direct haut-parleur laa def ci salle bi ñëpp di la dégg dëgg la te yow da ngay suma bàyyi di sama xarit aw ma ku dul yow Pagaye a ngi lay dégg estafam bépp a ngi lay dégg ñi ngi ci direct ci internet bi te man famille bi ma njëkk a defar ci suma carrière jàppale ma kër saa maam gànnaar la sopp gànnaar wallaay dëgg la man yaa ngi dégg nga li mu wax man la ñuy xaar nii rek ndax kër googu sama kër la ba tey chaque jour maa ngi fa léegi nag wallaay dëgg la dañoo jëm bés te damaa bëgg bërki Dembo Njaay ni nga ma jàppale jënd bolok mayaat ma ko ma may ko Sidi famille dama koo bëgg ngir jëmmi Serigne Babacar Pagaye sax yow sa rakk la loolu la nga koy def waaw ndax da ba pare wax ngeen bokk mais damaa bëgg nga barkeeloo benn bolok incha allah damaa bëgg nga barkeeloo benn bolok Pagaye ngi nii di la dégg te dama ne ko damay woo sama père woowaguma kenn yow laa woo incha allah ndax man xam naa li ci événement dëgg la yal na ko yàlla jàppale waaye allahuma amin yal na ko si yàlla defal lu ëpp njort allahuma amin mais dama bëgg nga jël benn bolok incha allah c'est bon waaw incha allah maag moom ñooy ànd indi ko d'accord baax na waaw jeex na jërëjëf waaye Sidi boo baax la ma doon wax yegg na xam nga Sidi damaa laa génne woon juróomi bolok moo ne ba ma koy wax ba may wax naan nañ ko yóbbul juróomi bolok xaw ma woon ne wax ji lay wax waaye bettu ma nañ dem ànd jaay ticket yi mbaa ma woo samay nit ñim fi lim ëpp nañ juróom barka Seexul Xadim bu ma ko joxee juróomi bolok jaadu na loolu moom sama engagement la man yow ni Pagaye Mbaye new ci man sama engagement la ndax dama ne la awma ku dul kii
dëgg la te xam naa ne yow itam toll nga ci moom foo xam ne barke Serigne Bamba bu ñu yeggee ca bés ba bu doon ay car moo koy feesal da nga koy luyee jox nit ñi ñu dem bu doon ay ticket moo koy Noonu lay feesal da demee. nga koy jënd jox nit ñi ñu dem bologu Iba Seye ngoog maa la ko wax ñi nga fi jot a tudd Bamba Fall day am maa la bolog ko wax kan la tuddaat Góora Fall anti day am bolog bu la neexee jox Papis 1xBet sa xarit la jox ko bolog tëddal nelaw bii moom waa staff Sidi Family ñoo ko moom ñoo ko moom muy juróomi bolog tëddal nelaw entrée yi 5000 la 10 000 150 000 table yi bolog yi ma la jox ay entrée 5000 la barke bolog bu Cheikhul ne Khadim 100000 la barke Cheikhul 5 Khadim bolog yi téeméeri junni la barke Cheikhul Khadim Rawal. billaahi wallahi tallaahi dina fees ba kawe njortam moom barki Cheikhul Khadim lii nga teg nii lii du dara dëgg la barke Cheikhul Khadim ku yéex a jënd sa billet doo dugg Sorano ndeysaan waaye Sidi waay wóor na borom Tuba fi ma toog nii la ñu toog di jaay bolo gi day woote waat te tëddal nelaw man ndeke Sidi laa bëgg barke Cheikhul Khadim barki Sëñ Tuubaa kii suma mag la ndeysaan te pakaay day nit koo xam ne nit ku baax la yow déggoo li ma la wax yow jëre loo ne ñu ngi ci ndeysaan barke Cheikhul Khadim fii di famille yëpp fii di famille yëpp dañuy ñëw internet bi am ngeen exclusivité de barke alxuraanu Sidi toog karim di jaayal pagaay mbay ay ticket maa la ko wax waaw lii mooy wane ne ay nit buñ bokkee luñ mënta séddoo dañ koy rafetal barke Cheikhul benn Khadim bëñ ci gémmiñ daa war a fonk te weex wóor na Seera Fall bég naa de Sidi fii Diop la ñuy toog jaay blog yëpp yàlla nga am ndam maam Fallou na ma dajaleel fii di famille yëpp ndeysaan ñun ñëpp ñu dem soutenir suñu frère barke alxuraanu karim ay ndeysaan yow man li may def nii yéene la dëgg la waaw parce que kii aw ma fayam daa fekke lu bari ci sama carrière dëgg la barke maam Cheikh Fall daa fekke lu bari ci sama carrière pakaay miy toog daa fekke lu bari ci sama carrière dëgg la xoolewu ma ko bëtu artiste moom xoolewu ma bëtu artiste maam Fallou waaw yaa ngi ci jàmm kii mooy sama président fans club Sidi Diop yëpp Fallou Fallou bu sa jox réew mi waaw yaa ngi direct nii Dakar live bu maas Dakar laay waaw mbaa noppalu nga ba pare waaw noppalu naa bu baax a baax maa ngi ni toog ak pakaay ñi ngi lay dégg yaa ngi haut-parleur léegi wax ji du bari yow ku ne xam ne ni Sidi Family yëpp yaay seen président te dara ñaaw le 16 novembre nag damaa bëgg Sidi Family yëpp fépp fu ñu mënti nekk nga dajale leen dañuy dem baali pakaay incha allah seen bolog mi ngi nii sama wet jënd naa ko ba pare d'accord le 16 novembre. borom baax la voilà le 16 novembre damaa bëgg léegi nga daggaat ko dina dugg ci internet bi nga dagg ko dugal ko ci groupe bi woo naa ci Sidi Family yëpp xale yëpp nañ jug incha allah xale Inch'Allah. yëpp nañ jugaat ñoom Pape Modou Pape Fayek ñëpp ñoom Zo Barito répétition yi ñu ñëw di ci participer di ci engagé wu ñoom Layla Fatima Toubab incha allah Awa Gueye incha allah xoolal wool ñëpp D'accord. ñu ñëw ñun ñëpp def ko comme sama bis jàppal ne Sidi Diop mooy raxas zénitam encore foofu ci Sorano ndeysaan ay Sidi incha allah bu soobee yàlla békaay moom suñu békaay la waaw parce que daje nañu lu benn di ñaar dëgg la te dëkk moom boo leen dajee rek mu am lu mu la woon rek da nga koy téye dëgg la waaw Dëgg te la. loolu moom maa ngi si maa ngi si te dinaa ci communiqué bi boo bu soobee yàlla seen bolog mat na ba pare jënd naa ko ba pare dajaleel ma xale yëpp kay le 16 novembre jeex na tàkk bu soobee yàlla jeex na pakaay loolu mel na ne sotti na Pakaay mel na ne yaa tëgg boobaa jeex na tëddal nelaw incha allah jeex na jeex na tàkk jeex na merci békaay merci jeex na yaa ngi ko fee jeex na ay Sidi waay barke Seexul Xadim maa ngi soog a Tëddal xam nelaw. keroog li tax ba nga amee ay tolof dogalu suñu borom wàcc ci sa kaw ñëpp jóg yàlla xol rek lay fay barke Sëñ Bamba waaw yow sa xolaloo tooñ moo tax foo ne nit ñi fekk la fa xam nga li nga def bërki démb dem grand théâtre de Esplanade mënoon nga ne damay toogaat weer soog a tëgg waaye nga xëy ca lendemain ba tëggaat dem Baaramundi parce que xam nga li ne sa ginnaaw waaye yàlla nga yegg na yoon allahumma amin yàlla nga am jàmm ndax li nga defal dogo nii bés boo gis bés lay lebal mbaa muy fay bés de man de bokk naa bagaay fi mu toll nag booy boo xam ni am naa genn wàll dogo wareef am genn wàll Sidi Family li nga lebal pagaay nii danaa la fay ba wis la danaa la fay benn la benn famille la donc moom mooy li mu wax léegi nii rek donc cër bi mu wax ne moom la am ci famille bi moom moo ko may boppam moo ko fa liggéey donc dafa bokk ci famille bi moom comme li mu wax rek am na loo xam ne nag du lépp lañ mën a wax waaye yàlla baax na donc li des suñu kanam dañuy ñaan suñu borom may ñu àggali ko ak jàmm parce que lii mu def nii yéene la te xam na yéene bi mu am ci man yéene boobu laa am ci moom waaw donc nag te musique moom mooy li may wax rek nii la war a demee comme ni mu ko waxee léegi
dafa war a boole waaye warul tàqale. waaw rawatina nag moom wax naa la ko léegi. bu ñu nekkee yëre artistes yi dañ koy summi teg ko fële. waaw après nag dund diggante mag ak raq. du ma nëbb dara. man du ma ko nëbb dara dañuy waxtaan ci yu bëree bari. waaw donc nag loolu moom. waaw mën na daal loolu du lépp lañ mën a wax waaw jeex na ci kàttanu yàlla kon léegi programme bi mi ngi noonu programme bi comme ni ma ko waxee rek bi may ñëw fii xam naa ne ci sama kër laa ñëw damaa génn sama kër ñëw ci suma kër waaw donc nag moo tax loolu amuñu ci lu ñu ciy xalaat donc mi ngi noonu bis bi bisam la comme ni ma ko waxee rek ayca rendez-vous le 16 incha allah waaw le 16 novembre na ñëpp waajal surtout waa Pikine na ñëpp waajal bisu ñëpp la peut-être bu nekkee di lim mën na am ku mu lim fàtte keneen wala dara mais surtout tamit AS Pikine non ñu ngi leen ci woo bu baax di profiter di leen remercier ndax dañoo def lu rafet dañoo ñëw indil ma benn trophée AS Pikine ñëw sargalee ma ko donc nag maa ngi leen ci kontaane bu baax a baax di leen ñaanal fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa donc di ci woo waa Pikine yëpp comme ni nga ko waxee ndax Pikine benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar donc ñi ngi wax waa Pikine bis bi aussi seen bis la mais nag Sidi bis bi dañ ciy sargal koo xam ne muy Matar Diop di sunu kilifa waaw Jóoba Juba Roqaya ak Arona Ndiaye tudd nga suma mag tudd nga suma xarit tudd nga suma baay tudd nga ki nga xam ne tey jii moom moo ma njëkk jox opportunité ma taxaw salle boo xam ne 10 000 personnes la muy Zénith salle boo xam ne du saalu gone de laajal pakaay mi bañ fa àndee di balance jékki-jékki naa wokk naan ko dogaloo gis ma ne ko dara sall ndeysaan mujj gi mu yërëm ma xam nga damay boromi jom di xam nga di waa di dëgg moo tax naan naa téeméeri kaasu kafe te yëguma ko naan ko dogaloo gis moo ma gënoon a intéressé ñëpp mais xam nga boo ànd ak nit war leen a jëmbal li nga ci mën rek mooy day baax mais moom sax xam naa ne fa mu taxaw mi ngi naan mais lii bayal la mais dara mais liggéey ko fi mais kenn musul gis loolu mais nag barke sëñ Saliou Mbacke nit ñi jóge fu ne Italie Espagne nit ñi jóge fu nekk ñëw waaw barke sëñ Saliou may playback rek salle bi fees na barke alxuraanu karim billaay wallaay taalaay te lii dafa rafet dogo barke alxuraan sama xol daa sedd musique Sénégal nii laa yàgg a rêvé mu mel ko dañu war a di demalante dañu war a di dikkalante di wax nag waa Le Havre nañu waajal le 19 octobre Pape Diouf moo war a def tamit Bercy Havre waaw kon nag man Sidi Diop maa ngi ñëw Togo ngi ñëw ñëpp a ngi ñëw ndax moom it suñu mag la bu xewlee dañ ci war a communiquer waaye nag le 7 décembre tamit Adidas Arena le 7 décembre Adidas Arena ak Wally fa laa yem yow man ngay lebal yow maar Sidi man ngay bett bala fet Sidi naa la yot Sidi mais nag xam naa ne incha allah le 16 buñ ci jógee dama bëgg buñ noppaloo 2 jours waaw 3e jour dañu dugg Italie Torino waaw ànd ceeg Gofal production donc waa 00 club ñi ngi ñëw foofu di leen wax ne nag incha allah yéen waa Italie xaar leen ñu le 23 novembre incha allah ñu ngi ñëw maa ngi ci biir incha allah yow loo woote dogo maa ngi ci jeex na kon xol sedd na yow loo woote maa ngi ci xol sedd na kon nag gars yi waaw nous vous donnons rendez-vous incha allah le 16 novembre incha allah à partir de kañ la ouverture des portes non foofu moom ni nga ko waxee léegi rek 17h comme fa fekk dama bëgg ñu teel a ñëw waaw dañuy teel a ñëw ndax dafa war a teel a commencé nag waaw ndax jour boobu incha allah bëgg nañ 19h ñu tàmbali bu soobee suñu borom kon kay jeex na incha allah mi ngi noonu répétition yi incha allah bu desee 2 semaines ndax dañoo war a def benn buuñaa vendredi le 8 dañuy may banlieue bi tànn biir bu rëy mais balaa tànn biir waaw loolu ñuy répété tamit toog dëkk non mais gisoo ñu single ko mais Sidi loolu dañ koy single dama la waxul dara rek mais maa ngi am na lu ma lijjanteeg ma ko ci suuf yow da ngay xëy rek ma ne la fekk ma bërëb waaw ba dernier moment grand théâtre la ñu mujj li ma gis waaw mbooloo mi grand théâtre waaw lépp mën naa ne ayca kontaan nañu